mbokk mi da nga ñëw jënd téléphone bu yees si téléphone boobu nga jënd wala tablette boobu noonu yaa ngi ci fekk mbir bu verte bii nii lii mooy lan lii mooy Android mais lan mooy Android tontu li mi ngi ci vidéo bi. Android système d'exploitation la boo xamante ni Google moo ko indi mu nekk système d'exploitation boo xamante ni dalay may nga mën a jëfandikoo sa téléphone comme ni nga ko bëggee bu ñu nee système d'exploitation mooy li nga xamante ni mooy dox diggante way jëfandikoo bi ak téléphone am dinañ fekk système d'exploitation bi ëpp ñu koy jëfandikoo boobu ñu ngi koy wax Windows bu fekkee Android moom dinañ ko fekk ci téléphone yi fekk ko ci tablette yi fekk tamit ci télévision yi nga xamante ni dañuy connecté ci yombal bu ñu naan Google TV. Android mu nekk système d'exploitation bu ëpp ñu koy jëfandikoo fi mu toll nii ndax yomb gi mu yomb jëfandikoo ak tamit gaaw gi mu gaaw ak tamit jàppandi gi nga xamante ni def na ko maanaam Android loo soxla rek da nga ko ciy fekk. Android boobu danañ ko fekk ci téléphone yi fekk ko ci tablette yi fekk ko ci télévision yi fekk ko ci blader yi fekk ko ci oto yi fekk ko ci waañ yi fekk ko ci lu bëree bëri bu ñëwee ci marché africain yi génnee fi iPhone ak Windows Phone ak BlackBerry dinañ fekk téléphone yi ci des yépp Android lañuy jëfandikoo lu ci mel ni Samsung Wiko Tecno Itel Android tamit dalay may nga mën a defar sa application bopp comme bu mel na Lenali